illallah Cheikh Abdullah Tabax Mbacke alayka salaamullah ya man mazula alhamdulillahi rabbil alamin ala kawnu xadimi ki tax may sant man di biral suma salaatu wa taslimin bila adadin ala safil wara qaadimakkinu fal jox leen ma noppi daay wax man lu baax te rafet jàmbaar yi buy jëfitam waykat bi sandi jotal Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Abdoulaye Lahat ibnul Xadimu Samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may la ndimbal yàlla na nga yeggale naalu gaa yu baax yi fi woon yàlla na nga yeggale naalu gaa yu baax yi fi woon sa yéene ci Serigne Touba nga xëy ko matal mooy ñaar ñu baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy la gërëm ak seex bu mag bi la fàggul bur yàlla xëy ko dogal der baa ngi yoon waa ngi yan baa ngi te yàlla na oyof yaa aw ca jéegoon say wax la yàlla saxal woyof ci ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam biir baa ngi yàllay gabong daw leen te jee ma jubal jox naa la saa xol bi ak saaru gi ak lu ma jur saa yéene ak lu ma jëf loo wax ma jëf ko waxal mindee fi maasana booloo Cheikh Abdou mindee fi maasana booloo mindee fi maasana booloo ni yaay ki fi woon nuy sant rabbul wara tey ñaan déglu ndigal sunu xol sedd na sunu xel dal te yaa ko waral yal na yàlla musal cim ndok nga jëf ba matal si gil nga say mag bot say doom nu topp ci yow Cheikh Bamba jiitale ak sa rak nanu ndimbal alhamdulilahi am dan cant war na ma ndax cant bi ndeef ci Cheikh Abdou maa ko jotal yaa yor la Bamba yoroon yaa yor la Bamba yoroon yaa yor la Bamba yoroon sampaat nga kër yi fi woon mboolem lu Cheikh Bamba naaloon lépp di nga ko matal yaay xutbu yaay xawsu yaa najlul qadimaat samsu wara bëxul lan waar noo ngi sakku ndimbal bur yàlla noonu nanu maanaam sabalaay jamat ku dem jëlaf xam njëbbal mooy loo doxalal yàlla na yàlla saxal Tuuba Cheikh Muntaxa Basiru yàlla na la yàlla saxal Tuuba yàlla na la yàlla saxal Tuuba ba doj ami xob nga wu saraki bor say doom te jox nu ndigal la ilaha illallah Cheikh Abdoulaye Tabax alayka salaamullah ya man mazula